musuta am Sénégal lii nga xam ne moom la techniciens yi démontré léegi nii ñu ci profité au nom de la coalition ñu féliciter leen nag parce que monsieur Sonko yow ak Isidore ak Laxaat li ngeen fi wone ngeen di ay xale parce que yéen ñëpp amagu leen ay bijaaw parce que technologie xale moo ko moom te ñoom bu ñu fàttalikoo tuuti dañ doon wax ni Pastef ay xale la àndal ñu dem tey comme ni ma ko waxee ba mag ñi sax ëpp doole xale yi ci biir Pastef waaye bu ñu xamee ni technologie mbirum xale la ak xarañte waroon nañoo xam ni bu ñu lancé ni dañoo bëgg a def seen parrainage surtout que c'est pas la première fois ñu koy def su ñu bëggee invalider ay parrain wu Pastef waroon nañ koo def avec beaucoup d'intelligence parce que wolof yi dañ ni sàcc ndënd yomb na waaye foo koy tëggee moo lay jafe mais fan lañ mën a tëggee ndënd mi parce que lii mu démontré man jàpp naa ne ñi ko def ak ña leen ko def loo tey guddi gii du ñu nelaw te sénégalais yëpp yëg ko adduna bi yëpp yëg ko parce que dañ ko projeté en direct ñëpp di ci teg seen bët lii gàcce la parce que bëgg nguur wala téye nguur warul jaral nit mu àgg fii conseil constitutionnel li ma jàpp mooy lii ñu leen démontré mu leer nañ dinañ jël seen responsabilité parce que il y va de l'avenir de la nation deru justice Sénégal moo nekk en jeu parce que nag foofa la ñuy saytoo parrain yi di xool yi baax ak yi baaxul kon suñu leen andilee ay preuve comme ñoom yoon la ñuy doxal ci réew mi jàpp naa ni lii war nañ cee def jàngat biñ ci war a def ndaxte ku xam Pastef nga xam ne même ba mu amagul woon doole dem ci élection dañoo gis ne dafa def parrainage bu set wecc tey la Pastef gën a am doole ku nekk di gis Sénégal li fi xew ak li xew bitim réew xam ne Sénégal Pastef mooy parti bi fi ëpp doole gën fee organiser ëpp ci ay ndaw ëpp ci ay xale yoo xam dañoo xarañ ci informatique ku xool bu ñu bëggee def dara en 24 heures ni ñu koy réussir ak seen xarañte xam nga ni ñii boo dee dem ak ñoom ci mbirum technologie nga bëgg a tappale war ngaa wuti ñu aay ci tappale waaye waroo koo def ci ay surux-suruxe léegi nag dañ koo surxoo ba gis ni yéene nañ candidat wu Pastef bañ a matal ñu dem jël nu mu leen neexee ñu saboté ko daan ni ci ñeenti levier la ñuy sukkandiku pour invalider le parrainage donc de Bassirou Diomaye Faye nga xam ni ñëpp seet nañ ni bi mu démarré parrainage am la fiche 111 ci la parrainage bi presque di doog a door dañoo démarré seen parrainage di jaay doole nangu ñoo jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am loolu xëy na ñi daan ci dellu si biñ demee ba Ousmane Sonko gis ni mais ñii dinaa leen won ni ñun même man mi am si may titulaire bi su ma demul man na maa jël sama second won leen ni sama doole fu mu toll mu lancé parrainage bu Bassirou Diomaye Faye dëkk bi riir fépp ci région yi dans les villages dans les coins les plus reculés du Sénégal fépp ñu gis ni parrainage bi mi ngi takkarnaase te tey ñu gis ay candidats yu tekkiwul dara yu kenn xamul ñu taxaw di valider devant Pastef nan nga mën a xalaate koo xam ne kenn xamu ko wala ay candidats yoo xam si fu ñu dem ci mbedd mi kenn xamu leen amul benn dëkk bu ñu am ay section amul benn dëkk bu ñu am ku leen fa représenté man xam naa sax ay candidats yu nu parrainé yoo xam ne dem nañ ci dëkk di wut ku leen fa représenté ci biir parrainage bi kooka ñu bëgg ko valider ay parrain ki nga xam ne moo gën a organiser ci parti yi muy Pastef ëppale fi ay nit ci fii ci Sénégal ak ci diaspora bi ñu taxaw ne matalul ay parrain loolu ñoom ñu koy def sax waroon nañoo xam ne bu ñu bëggee éliminer Bassirou Diomaye Faye war nañoo wut yeneen yoon yu ñu jaar mais pas ci ay tappale kon lii lu leer naññ la liñ ci bëgg a jàngat nag mooy lii nga xam ne moo am lu nu dut baaraam la won na leen ni Pastef lépp lu muy def da koy organiser parce que ñii naan ex Pastef sax ku ci xëy boo waxul ci Pastef kenn du ko seetaan ñi naan ex Pastef suba ak ngoon ci xeex Pastef lañ nekk kon ñëpp xam nañ ni Pastef moo fi nekk dem ci élection nag yoo xam ni da ngay wuti pexe pour ni Pastef du am candidat kooku mënul nekk boo jëlee diaspora bi ak fii ci Sénégal képp kuy wax dëgg xam nga ni Pastef moo yore majorité bi nga bëgg a dem ci élection yoo xam ni da ngay jël ay éléments de langage di ko waxloo ay nit naan leen Pastef sax ñoom duñu am candidat lu tax ba duñu am candidat ñoom dañoo moom réew mi ba Pastef du am candidat dañoo moom réew mi ba Ousmane Sonko nekk candidat dañoo moom réew mi ba le candidat de l'anti-système bu ko neexee du ànd ak yeneen candidat dem comme ñoom système bi ni ñu amee seen yeneen candidat kon loolu mooy wax ji aujourd'hui dans cette élection il y a deux camps qui doivent s'affronter benn camp bi nag dafa ragal ba def erreur yi mu def dañu ragal
parce que lii wane na ne jarul ragal Ousmane Sonko ak lépp lu jege Ousmane Sonko réew mi nag réewum yoon la lay nekk parce que kenn du fi nekk di fi jaay doole. li ñu bëgg a wax sénégalais yi ñu dégg ko waa diaspora bi dégg ko mooy lii ñu démontré dañ cee dut baaraam mu leer nañ ñi kenn mënu koo werante amul luñ ciy laam-laamee kon nag comme leer na nañ ni ay pexe lañ def pour saboter le parrainage de Pastef kon nag ñoom nañ jël seeni responsabilité ñoom conseil constitutionnel parce que duñ nangu benn régime nekk fi di jaay doole di imposer ku ko neex pour mu nekk candidat ak ku du nekk candidat kon lii nga xam ne moom lañ fi wax mooy ñoom depuis le début li ñu bëgg mooy Ousmane Sonko du bokk ci élection yi te teguñu ko fenn Ousmane Sonko décision de justice yëpp da koo favorable biñ ko génnee ci fichier électoral bi ci jaay doole dafa dem jaar fa mu war a jaar Ziguinchor juge ba fa nag jël responsabilité ni dugalaat leen ko kon Ousmane Sonko officiellement mi ngi ci biir fichier électoral bi comme officiellement mi ngi ci fichier électoral bi ñu dem bañ koo jox ay fiche de parrainage am mu dem xeex pour ñu jox ko ay fiche de parrainage am juge bu Dakar tamit ni wax na dëgg jox leen ko fiche de parrainage am parce que radiation bi jaarul yoon ñu dem defi pexe ba démb gis ngeen li ñu def cour suprême daan ni léegi Ousmane Sonko donc ñoom dañoo jàpp ni lépp li nga xam ni moom la defoon comme recours ñoom neenal nañ ko alors que dafa posé woon loolu avocat yi daan ci del si lu ñuy tuddee exception d'inconstitutionnalité mooy article 260 du code pénal méngoowul ak li constitution bi wax ñu xam ko te cour suprême amul droit di apprécier l'exception d'inconstitutionnalité daf ko war a jébbal conseil constitutionnel mu àtte mu bañ ko def jaay doole démb loolu ngeen gis donc li nga xam ne moom moo am tey conseil constitutionnel ñëpp gis na ni jaarul yoon parce que dugguñ ci biir dossier wu Ousmane Sonko pour xool ni li ñuy wax ne ay pièces yu ko manqué la lay tax mu waroon ko am administration bu Sénégal lënkaloo ak régime bi fi nekk ñoom ñoo ko xañ te andi na les preuves donc de la diligence utile bi tax moom bi mu demee moom ak mandataire am ak parfois même avocat bi dañ ko bañal kon conseil constitutionnel wërta def une appréciation aussi simpliste de l'affaire daal ni non xool nañ pièces yi am na benn pièce bu manqué wala am na ñaari pièces yu manqué daal taxaw daal di rejeter affaire bi teguñu ko fenn liy dëgg mooy Ousmane Sonko est candidat conseil constitutionnel na teg mbir mi ci yoon Ousmane Sonko mënuñu apprécier dossier comme ni ñu apprécier ñeneen ñi parce que moom rek cote moo ci nekk ci candidat yi koo xam ne moom dossier dafa am contentieux te contentieux boobu dafa am loo xam ne moom justice su Sénégal moo ko ci jox dëgg administration bu Sénégal défier la justice sur instruction du président de la République et de son ministre de l'Intérieur lii mooy dëgg kon nag li ñu doon xaar ci conseil constitutionnel mooy mu appliquer la jurisprudence bi mës a am en 1998 il y a une jurisprudence bu ma yore nii muy la jurisprudence Insa Sankaré lan la woon mooy conseil constitutionnel vous l'avez vu le document est là qu'on peut partager Insa Sankaré dañ doon dem élection le 3 avril 1998 mu dem di déposer caution booba du woon CDC comme tey booba trésorier général moom moo doon jël xaalis bi caution bi booba ci élection député tolloon ci 3 millions bi mu demee di ko déposer après 18 heures mu ñëw fekk ni trésor tëj na ay buntam alors que la loi disait minuit la ñu war a tëj léegi mu dem wuti huissier ni ko kaay constaté ko ñoom tëj nañ mu dem ministère de l'intérieur leen dem naa pour verser waaye tëj nañ ñun ko ñun suñu yoon nekku ci ndaxte xaalis bi trésor a ko war a jël mu bàyyi ba ca altine ja juróom-benni fan le 6 avril 1998 mu dem trésor versé 3 millions daal di jël quittance ban ko jox le numéro de la quittance est là bi mu versé xaalis bi ñu jox ko le numéro de la quittance numéro de quittance bi mi ngi nekkoon numéro 88 98 36 buy wane ni versé na xaalis bi muy caution bi les 3 millions au niveau des caisses du trésor mu jël numéro quittance bii la jël ak reçu ban ko jox numéro quittance boobu ñu ko jox moom la jël boole ak PV de constat bi huissier bi defoon wax ne ñëw na avant ñuy tëj délai yi nga xam ne moom lañu fixé woon pour tëj dépôt de cautionnement bi mu defee loolu yóbbu ko conseil constitutionnel dans sa séance du 15 avril 1998 le 15 avril 1998 le conseil constitutionnel réunir daal di jël pièces yi mu déposé naam déposé wu ko dans les délais mais dafa wax moom conseil constitutionnel ci décision bi nga xam si moom la rendre moom la conseil constitutionnel on était le 15 avril 1998 mu ni constatant que moom li nga xam ni moom
am na ko retard ci versement bi la ko waral jógewul ci moom c'est une défaillance c'est ça que dit le Conseil constitutionnel considérant que c'est une défaillance de l'administration pour laquelle son parti ne doit pas être pénalisé d'autant que l'exigence de l'attestation du dépôt de cautionnement délivré par le trésorier général et la sanction de l'irrecevabilité résulte d'une modification toute récente du code électoral et le Conseil constitutionnel déclare la liste du Rassemblement pour le progrès, la justice et le socialisme, la liste est recevable. mu ni kon nag dafa seetlu ni lii nga xam ni moom lañ teg mandataire liste bii en 1998 mu ne naam versé wu ko ci délai yi ba mu koy versé délai ba jàll na parce que ajjuma la woon ñetti fan ci weeru avril ca minuit trésor tëj avant minuit dem ñoom agent yi trésorier dem ñibbi moom mu ñëw war a versé ñu bañal ko mu dem daa dem versé ca altine juróom benn fan ba mu ko defee yóbbu ay këyitam wane loolu la ñuy wax les diligences utiles waneel am les preuves que moom li mu versé mënu ko woon a versé àjjuma waaye altine la ko mënoon versé waa léegi lan nag conseil constitutionnel bii defoon loolu tey Ousmane Sonko pour les mêmes raisons mu dem pour jëli ay fiches am de parrainage am ñu xañ ko parce que ca ba ñuy waajal parrainage bi dañoo wut ay numéro parce que lañ ca doon wut mooy Ousmane Sonko lañ bëggoon bloqué lépp dañ koo waajal pour que bu amul numéro mu defaree fiche boppam bu nuroog fiche yëpp parce que fiche Ousmane Sonko moom fiche yëpp a nuroo lenn rek la amul mooy numéro parce que ñoo ko bañ a jox léegi bi loolu amee kon conseil constitutionnel amoon na toutes les preuves pour étudier le dossier de Ousmane Sonko te gëm nañ ñun ni conseil constitutionnel loolu lay def parce que comme nee nañ avocat yi comme nee nañ le mandataire de Bassirou Diomaye Faye non le mandataire de Ousmane Sonko du moins le maître Ciré Clédor liñ ko wax mooy dinañ ko jox les raisons parce que ba léegi waxuñu ko fan lañ sukkandiku ba mënuñu étudier parrainage am parce que parrainage am amul problème parce que ay député ñoo ko parrainé léegi nag kon ñi ngi xaar conseil constitutionnel dugg ci fond dossier bi bu duggee ci fond dossier bi gis ni ñaari pièces yooyu ñuy wax ne amu ko am na ko parce que joxe na quittance ñoom ñoo ko jox la attestation bi am na preuve que ñoom ñoo bañ déposé na li nga xam ne moom mooy décision de justice yi ñaari décision de justice yi favorable à Ousmane Sonko wax nañ ko delloo ci fichier bi ba noppi jox na leen également les preuves que dellu na pour jël attestation ñoom ñoo ko bañal à la CDC donc leer na ni kon Ousmane Sonko bu ñu ko tegee ci yoon day nekk candidat ci élection yi nu jëm le 25 février 2024 mbir mi nag mooy boo yoree sab candidat boo xam ne fu mu dem day présenté wu ni maa ngi nii Amadou Ba laa tudd kenn xamu ko nga tiit ni mënoo koo gañe nga jafandu woon ci dossier contumace boo daanoon candidat bi ci mbirum Adji Sarr dem ba ci biir ñu ne la loolu yàqu na parce que la nga ko daanoon nërmeel na mënatoo cee jafandu ngay wut loo jafandu loo jafandu mënoo jafandu ci Ousmane Sonko ay pièces am matuñu kon Ousmane Sonko ay pièces am mat na conseil constitutionnel na jël ay responsabilités am bañ a nangu benn nguur di ko noot te jurisprudence buñ fi créé bu ëllëgee daan leen lim te dañ fay am ak njaboot dañ fi am ay doom am fi ay sët ëllëg ñu nar a lim seen maam ni moo fi defoon nangam en 2024 ba ñuy dem élection seen maam moo fi taxawoon invalidé ab candidat boo xam si askanu yëpp moom lañ bëggoon mu nekk candidat kon li ñu bëgg a wax mooy ñaari candidat yëpp muy Bassirou Diomaye Faye muy Ousmane Sonko amu ci kenn koo xam ni mën nañoo fexe ñoom régime bii fi nekk ba jaay ko doole ba du nekk candidat kon loolu lañ bëgg a wax Sénégal gépp ñu dégg ko wax ko diaspora bi yëpp ñu dégg ko ne leeral nañ lépp ni ci ay tappale ak ay njuuj njaaj lañ bëgg a jaare pour Ousmane Sonko du nekk candidat pour Bassirou Diomaye Faye du nekk candidat et ñun loolu duñ ko mës a nangu. Maintenant je crois en 2 minutes je peux faire un petit résumé en français pour dire que nous aujourd'hui nous avons assisté à une démonstration avec des preuves palpables que le Conseil constitutionnel a reçu des fiches de parrainage conformes avec une clé qui comportait des éléments conformes, mais ils se sont basés sur un fichier corrompu avec une clé où il y avait des données qui n'étaient pas conformes avec ce qui avait été déposé par le mandataire de Bassirou Diomaye Faye. Ils se sont appuyés sur des éléments qui ne sont pas conformes avec le fichier qui a été déposé. Ça veut dire que le fichier a été corrompu. Et puisque le fichier a été corrompu, on ne peut pas éliminer un candidat sur cette base. Donc les 12 375 rejets qu'on appelle des rejets pour non-conformité basés sur numéro d'identification, les prénoms et noms ou les discriminants
ça ne repose sur absolument rien que sur de la manipulation pour utiliser des manières sordides d'éliminer un adversaire. Donc, nous disons à la face du monde, aux Sénégalais d'ici et d'ailleurs, les Sénégalais basés ici et dans la diaspora, et à la communauté internationale, que ce qui est en train de se passer au Sénégal est inacceptable. Le parti le plus organisé, qui a les jeunes les plus rompus à la tâche, donc qui sont des chevronnés sur les outils informatiques, viennent de démontrer la tricherie qui a été organisée au Conseil constitutionnel pour essayer d'écarter le candidat Bassirou Diomaye Faye, et nous ne l'accepterons pas. Maintenant, nous demandons à la communauté internationale de recadrer le régime en place pour qu'ils comprennent que ces élections doivent être inclusives, libres et transparentes pour que les Sénégalais eux-mêmes choisissent leur prochain président de la République. Parce qu'ils savent qu'après avoir soulevé le dossier de l'accusation sur Adji Sarr, et aujourd'hui il y a eu un anéantissement donc du jugement, et ils savent que ce dossier maintenant est à volo. Maintenant ils veulent s'arc-bouter et vraiment ils veulent vraiment s'adosser sur une stratégie d'élimination des candidats à travers pour Ousmane Sonko. Ils veulent ne pas étudier son dossier alors qu'il a déposé des pièces qui peuvent remplacer la fiche de parrainage qu'on refuse de lui donner, et parce qu'il a été parrainé par 13 députés et le parrainage parlementaire existe au niveau de notre réglementation pour les élections. Également pour Bassirou Diomaye Faye, il a déposé un nombre de parrains conformes, parce que pour un candidat qui, lorsqu'on lançait le parrainage, n'avait pas encore son fichier Ousmane Sonko, il lance son numéro 2 pour montrer à la face du monde que c'est lui le candidat majoritaire. Et son numéro 2, lorsqu'on a lancé son parrainage, c'est ce jour-là qu'on a compris que le parrainage a commencé au Sénégal. Partout dans le pays, dans les villages les plus reculés, dans les villes, les gens appelaient pour parrainer. Donc ceux qui ont parrainé peuvent aujourd'hui avoisiner au moins 2 millions de parrains. Donc si on lui demande, si on dit qu'il n'a même pas 45 000 parrains, ça veut dire que ce n'est pas sérieux. Et aujourd'hui, on ne peut pas accepter que Bassirou Diomaye Faye soit éliminé sur la base d'une tricherie. Et nous le disons clairement à la communauté internationale, nous le disons clairement au président Macky Sall, nous le disons clairement au président du Conseil constitutionnel, pour qu'on laisse quand même le jeu électoral se dérouler, que le processus ne soit pas corrompu et qu'on aille aux élections et que les Sénégalais choisissent librement leur prochain président de la République, Inch'Allah, qui s'appellera, si on respecte la réglementation en vigueur, M. Ousmane Sonko, parce que c'est ça qui est dans le cœur des Sénégalais. Je vous remercie. Merci. Merci, dame, pour ces mots très puissants et très véridiques. Ñu may soxna Maymouna Bousso moom également mu indi jàngatam ci mbir mi laata ñuy woo honorable député Guy Marius Sagna bi nga xam ne nee nañu région bi ko fal mu nekk député à l'Assemblée nationale ñaar yi mu indi rek benn bi baaxul. Maymouna, vous avez la parole. Merci beaucoup, salam alaikum. Félicitations à Dame. Dur de passer après Dame, mais bon, on va essayer. Je tenais d'abord, par la suite de doyen Habib, nuyuwaat askanu Sénégal sargalaat leen delloo leen njukkal. En même temps itam féliciter équipe yi nga xam ni sunu sœur Fatima Mbaye ngi ci la nekk ak ñoom laxaat ñi fi jaar léegi, les équipes techniques ak les équipes de parrainage ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci saisie yi ñëpp xam nañu saisie parrainage ni mu mettee. waaye félicité waat itam équipe yi nga xam ne ñoo doon collecté wàccoon sur le terrain di jëli parrainage citoyen pièce par pièce, fiche par fiche, marché par marché, quartier par quartier. mu nekk liggéey boo xam ne du tricherie du caaxaan. ñëpp gis nañu bi ñu ci commencé am na journaliste yu fi nekk léegi yoo xam ni bis boobu teewee woon nañu bi ñu nee salaamaaleykum mbir mi tàmbali na. Sénégal yëpp nag yëngu ñu ngi jaajëfal sénégalais yooyu di leen wax ne yéen joxewu leen benn faux parrainage, joxewu leen benn parrainage bu matul, parce que ñun ñi ngeen ko jox ba ngeen ñu koy jox xam nañu ni yéene ngeen ñu ko joxee, xam nañ ni da ngeen ko dencoon fu sore làq ko bala ngeen ñu koy jox. Donc lépp pour wax rek ni lii ñu fi woon léegi sénégalais yëpp seetaan ko dafa bokk rek ci sabotage bi nga xam ni moom la régime bi di def.
parce qu'en réalité li ñu nekk di organiser du élection présidentielle mais hold-up électoral loolu la ñuy waajal hold-up électoral bi ñuy waajal nag bu kenn yaakaar ni parti politique yi la ñu ko def wala candidat yi ñu éliminer la ñu ko def askan Sénégal la ñu ko def ndax askan wi moom moo war a fal moo war a folli askan woowu di fal di folli ñoom la ñu nekk di fowee seen avenir ñoom la ñu nekk di leen ne du ngeen non inscrit sur le fichier teguñu ko fenn sénégalais yépp ñoom ñoo bokk yem mais ñu décider am na sénégalais yoo xam ni dañuy am carte d'identité mais mënuñoo voter foofu la tàmbalee waaye yemuñu ci loolu dañu wëlbatiku di jël les candidats légitimes de l'opposition ñi nga xam ni ñoo ne ci mairie yi nekk ci communes yi nekk ci département yi nekk ci askan wi nekk ci suuf nekk ci kaw di liggéey di xeex nekk ci développement nekk ci association ñooñu la ñu génnee ne leen yéen du ngeen bokke toog leen ne le dem jëli seen ay candidats fantoches yoo xam ne ñoom ñoo leen xam parce que ci seen clan la ñu bokk te lépp dina leer ci kanam tuuti daal di leen parrainer ngemb leen ngir lan flouer le jeu ngir lan woon àdduna parce que ñoom àdduna la ñuy waxal waxuñoo ak sénégalais yi mosuñoo faale sénégalais yi ndax ku faale sénégalais doo ko xañ a voté àdduna la ñu bëgg a wax ne leen xool leen ñii candidat yii ñëw nañu ngemb suñu candidat ndax seen candidat moom bu àdduna bi yépp ngemboon ko mënta taxaw ndaxte koo xamante ne ñemewuloo jàkkaarloog say moroomu góor nawle bëre ak ñoom làmb ju set wecc kooku moom yow la rek ak sa destin waaye lii ñuy def nii sabotage électoral la président Macky Sall di ko def nag avec la complicité de l'administration territoriale l'administration bi nga xam ni mooy gérer élection yi ñëpp gis nañu seen taxawaay décision de justice ñu ne duñu respecté Sénat ñu jël ko du jour au lendemain changé ko de façon illégale terewul changement boobu ñu ko changé sax mënoon naa def rôlam parce que moom ci processus électoral bi la bokk mais mu complice noppi ne patt pataaral toog mel ni comme ñooñu ñu fa tabb Doudou Ndir moo leen gën leen ndey gën leen bàyyi ba ñoom amuñu lu ñu wax bañ leen tabbee ba li kenn déggatu leen te pourtant fekk nañu ci seen table dossier boo xamante ne dañ ci war a yëy yàbbi waaye defuñu ko waaye yemuñu foofu président Macky Sall jël justice bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk sukkal ko ñu ciy def lu leen neex loo xam ni démb Cour suprême da koy wax ba ñu bind ko di ko jàngale ci école yi bu fekkente ne opposition ak sunu candidat di Ousmane Sonko moom moo ñëw devant cette justice là mbir mi yëpp changé justice bu président Ousmane Sonko présenté woo justice day fàtte lépp lu nekkoon jurisprudence fàtte lépp lu nekkoon lu jaaroon démb fàtte lépp lu nekkoon atte fàtte lépp lu nekkoon loi lépp lu nekkoon règlement dañuy créer une nouvelle justice pour lui taillée sur mesure ci gaawaay ci diligence ak ci forme ak ci lépp ci complicité ñëpp di seetaan ñun ñëpp nag dañ ci am responsabilité yoo xamante kenn ku ne da koy jël ba mu mat sëkk parce que ñun ñii tey fekke 2024 tey ñu nekk le 5 janvier 2024 ñun de démb amoon nañu histoire amoon nañu sax lay ndaxte dañoo vivre woon esclavage defuñu woon dara nag dañoo jaayoon on n'était pas responsable vivre nañ tamit colonisation on n'était pas responsable dafa am ñoo xam ne ñoo ñëwoon coloniser ñu jaan ñu doon ñu vivre néocolonisation waaw am na ñoo xam ne dañu ñëwoon complot ak suñuy maam ak suñuy ñooñ di ñu woon fu ñuy jaar waaye tey amuñu benn excuse on est face à notre histoire on est face à notre avenir on doit écrire notre histoire parce que tout peuple a la responsabilité d'écrire son histoire amul benn xeet bu dem bindal histoire beneen xeet amul benn génération buy bindal histoire beneen génération ku nekk yow yaay marqué sa histoire ci sa taxawaay ci sa jëmm ci sa bëgg-bëgg ak ci sa détermination loolu moom moo xew tey mooy ñun peuple sénégalais le peuple présent de 2024 lan la ñu décidé bind ci sunu histoire est-ce qu'on va accepter d'être des demi-citoyens est-ce qu'on va accepter que ñu ñuy choisiral kan mooy sunu président est-ce qu'on va accepter arbitrage bi injustice bi persécution bi parce que oui il s'agit d'une persécution dañu am candidat mu tudd Ousmane Sonko gis ngeen li mu dund démb Cour suprême kenn xalaatu ko woon parce que jàppoon nañu ni quand même Cour suprême
bu ñu fa indee exception d'inconstitutionnalité la moindre des choses dina ci yëyi àddu waaye déedéet defu ko mu dem au fond jusqu'à pas d'heure après avocat yi dinañ ci wax waaye bu loolu weesoo bu fekkente ne xool nañu li xaw démb Cour suprême sunu candidat le rappel profite aux croyants foog ñu fàttali parce que nag sunu candidat 2016 ba léegi mu ngi subir 2016 dañ ko radier 2017 ñu persécuté ko ci ngëm-ngëmam naan ko salafiste nga Ibadou Rahman nga 2019 ñu persécuté ko ci famille am naan ko sa jabar dañuy muuru yow nangam di rey ay militantam Maïmouna Sagna fii lañ ñu fekk Mariama Sagna 2021 ñu jël ko complot d'état teg ko ci kawam rey ay xale stigmatiser ko calomnier ko insulter ko 2022 ñu def ci moom complot politique écarter ko des élections législatives ñun ñi ñëpp teewee woon nañu 2023 ñu traqué ko violenté ko brutaliser ko séquestrer ko këram barricadé ko arrêté ko arbitrairement mais il reste debout il se bat pour le peuple il se bat pour le Sénégal. Est-ce que le Sénégal va continuer à laisser Ousmane Sonko persécuter de cette façon-là? Est-ce que nous allons benn yoon tey def ce regain lu ñuy xaar ci ñun neex na trop doyen ñuy fàttaliku suñuy maam di wax seen i jaar-jaar ñoom de gàcce ngaalaama bind nañ seen histoire ñun nag on est devant notre histoire te nag fii les écrits resteront. Clan Macky Sall li muy def nëbbatuwu ci daf koy def ci kanamu ñëpp ne fang-fangaaral lan mooy suñu réaction ñun peuple sénégalais lan mooy suñu taxawaay dégg nañu nag ni le peuple est prêt parce que ñoom xam nañu le peuple est prêt ndax bëgguñu dem élection wóoluwuñu seen candidat bëgguñu organiser élection bëgguñoo bëre ndax jóge nañu ci Ousmane Sonko ñu ngi jéem pareeguñu te pareeguñu nag avocat yi dinañ leen ci wax lu leer ndax ba tey mu ngi nekk suñu candidat parce que un processus électoral c'est avant pendant et après légitimité électorale ki koy gagné mooy ki peuple bi décidé. Si on empêche à notre candidat de participer, accepterons-nous les résultats de ces urnes-là? C'est une question qu'il faudra se poser. Su fekkente ne jox nañ leen toutes les preuves sunu ay candidats Bassirou Diomaye doyen Habib keneen ak keneen ñu am nu ñu doxalee ak ñoom est-ce que on ira à ces élections? C'est des questions auxquelles il faudra répondre. Mais mon message aujourd'hui, ce sera au peuple sénégalais. Mon message c'est celui-ci. li waral lii yëpp ñuy dund ay nit ñu bëgg nguur. ay nit ñu sàcc ay nit ñu luubal ay nit ñoo xamante ne dañu ragal seen ginnaaw bëgg fee toog ndax protéger seen arrière moo tax ñu défier ñu yor suñu alal yor suñu police yor suñu gendarmerie yor suñu loi yor suñu administration di ci def lu leen neex te nee nañu ñun mënuñ ci loolu dara te pourtant ñun ñoo leen fal jox leen pouvoir mais ñun bientôt yàggatul d'ici quelques jours on a notre mot à dire dinañu taxaw comme le peuple sénégalais qu'on mérite. Parce que comme li ma leen wax sànq amuñu raison amuñu excuse fii parce que on est des gens civilisés ñoo njëkk a voté ñi ñu noot on est devant l'histoire message bi ma leen di jox mooy nous devons rester debout nous devons continuer à nous battre lu tax ñu war a continuer di xeex pour la mémoire des Sénégalais qui sont tués pour la mémoire des Sénégalais qui sont morts en mer parce que dañu daw pour la mémoire des Sénégalais exilés des Sénégalais emprisonnés plus de milliers de Sénégalais emprisonnés ñi ñàkk seen liggéey mais aussi pour libérer Ousmane Sonko pour libérer ces prisonniers politiques parce que li jàpp Ousmane Sonko mooy lii di riir bañ bëgg confisquer seen voix loolu moo tax ñu war a continuer taxaw loolu moo tax ñu bañ a céder loolu moo tax ñu war a xam ni on est sur le combat politique parce que le président Ousmane Sonko l'a toujours dit ñu ngi jaajëfal bu baax ces avocats ils ont mené le combat juridique mais je me rappelle des mots de Ousmane Sonko ce combat est un combat politique autant qu'il est juridique. Le combat juridique, c'est le moment des robes noires. Ils nous ont honorés. Ils ont fait notre fierté. Dans les tribunaux, ils ont montré à quel point le droit est juste. Le droit vibre quand on est du côté de la vérité. Mais nous aussi, nous avons un combat politique à mener. Et ce combat politique, nous allons le mener jusqu'au bout. Pourquoi? Pour la mémoire de ce pays-là. Pour l'avenir et pour ne pas être des lâches. Parce que nag kii jaam toogu fi buumu jaam yi dagg nañ leen bu yàgg ne sénégalais bu nekk waajal boppam ne sénégalais bu nekk jàpp ni moom mooy la solution ne sénégalais jàpp ni bu sëggee jooy bu toogee bu bàyyee bu xàddee na xam ni li mu doon xeex ñii dee ak ñi ñu toroxal lépp nax saay na
on est face à l'histoire mais du Ousmane Sonko moo nekk face à l'histoire seul parce que li mu leen waxoon la def suma destin c'est entre vos mains nos destins sont entre vos mains tous les gens qui sont ici sont en danger ñii dañ leen takkal ay bracelets ñii dañ leen di persécuter ñii dañ leen di traquer ñii di leen tirer ay balles ñun ñëpp suñu destin dañ ko teg ci seen loxo sénégalais yi c'est ensemble que nous allons nous libérer wala ensemble nous allons nërmeelu à jamais àdduna ñëpp reetaan kon nag que chacun prenne ses responsabilités c'est tout ce que j'avais à dire maa ngi leen di jaajëfal di leen jërëjëf. Pardon. Mon discours en français ne sera pas long. Je veux tout simplement dire que le peuple sénégalais est devant un tournant historique, que tous les peuples sont face à leur destin et que nous avons la même responsabilité que les autres peuples qui se sont libérés à écrire notre histoire. Nous avons été victimes d'esclavage, de colonisation. Nous avons été traqués dans le passé, mais aujourd'hui, nous n'avons plus d'excuses. Nous n'avons plus d'excuses parce que nous avons l'information, la civilisation, nous avons la santé. Nous avons montré que nous ne sommes pas une race inférieure. Nous avons montré que nous ne sommes pas un peuple inférieur. Nous avons la volonté et la responsabilité d'être au rendez-vous devant l'histoire. Nous ne devons pas continuer à dire ce que les Maliens ont fait, ce que les Guinéens ont fait. Ils ne sont pas plus valeureux que nous. Nous devons montrer à ces clans politiques qui sont en train de régner dans ce pays, qui sont en train de régner dans ce continent depuis des décennies, que nous ne sommes pas leurs sujets, que nous ne sommes pas nés pour leur servir, que nous ne sommes pas nés pour qu'ils s'enrichissent, nous ne sommes pas nés pour qu'ils bafouent nos droits, nos libertés. Ils ont tué, ils ont emprisonné, ils ont volé, ils ont dilapidé nos ressources. Aujourd'hui, ils veulent emprisonner notre dignité et notre envie d'élire un homme qu'ils ont persécuté depuis des hommes et qui n'a de tort que de rester debout. Ousmane Sonko est debout, il est résistant, il est résilient, il a montré son amour pour ce pays. Le peuple sénégalais doit se lever à côté de lui être le plus solidaire que possible. Et j'attire l'attention de la communauté internationale pour leur dire qu'ils sont complices. Ils sont pressés d'aller à travers le monde éteindre des feux qui se sont créés après des élections illégitimes. Mais ils observent que le peuple sénégalais est en train d'aller dans cette voie sans rien faire. Nous ne nous laisserons pas faire. Avant, pendant, après, nous résisterons. Parce que nous ne sommes pas uniquement des descendants d'esclaves. Nous sommes un peuple libre. Nous avons toujours été libres. Nous voulons des élections libres, indépendantes. Nous voulons choisir notre destinée. Si certains pensent pouvoir comploter parce que nous avons des ressources naturelles, du gaz, du pétrole, certains pensent pouvoir continuer à piller nos ressources et pour cela, ils acceptent qu'on écarte des candidats qu'on a choisis, qu'ils sachent que devant eux, ils auront le peuple sénégalais. Qu'ils sachent que s'ils sont en danger dans ce pays, ce n'est pas à cause de nous, c'est à cause de ceux-là même qui leur mentent, qui leur font croire que nous sommes des dangers. Nous ne sommes pas des va-t-en-guerre, nous sommes juste des patriotes, des Sénégalais qui ont envie de travailler pour leur pays et pas pour d'autres continents. Donc que la communauté internationale sache que si dans ce pays, notre volonté n'est pas dite, leur devenir dans ce pays-là sera discuté. Ils ne pourront plus se pavaner, avoir leur industrie, avoir leur économie tranquillement au sein de notre pays pendant que nos enfants meurent dans la mer, meurent dans l'exode rural, meurent dans l'immigration clandestine, sont enfermés dans des camps de rétention. Il faut que cela cesse. Nous voulons nous libérer et nous avons le droit. Donc qu'ils se ressaisissent et qu'ils comprennent que dire au président Macky Sall de regarder et de faire le droit, c'est tout simplement tendre la main à ce peuple qui a toujours été pacifique. Le Sénégal est un pays pacifique. Les Sénégalais sont un peuple pacifique. Nous n'avons jamais été violents. Nous ne voulons pas de la violence. Nous ne voulons pas de violence post-électorale. Et pour éviter cela, il faut organiser des élections libres et transparentes. Et qu'ils arrêtent. Qu'ils arrêtent de traquer les gens, qu'ils ne pensent pas que c'est en arrêtant les gens qui sont sur cette table-là qu'ils peuvent arrêter cette volonté de ce peuple sénégalais-là. Le peuple sénégalais a montré en 2021 être pire que tous les autres peuples quand il est dos au mur. Maintenant, il faut fly yamale mbir mi et dire que maa ngi remercier. Merci Maïmouna pour ce cri de cœur. Ñu woo honorable Guy Marius Sagna. Après El Malick Ndiaye dina tëj waxtaan bi parce que suñu avocats yi yegsi nañu te ñoom également il faut que ñu am loo xam ne dinañ ko baaxee askan wi. Honorable, vous avez la parole. jërëjëf président Dianté maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant
di am mbégte bu rëy a rëy nekk fii tey ak yéen ci conférence de presse bi coalition Sonko président 2024 di organiser. maa ngi jéggalu président Dianté ci waxtu bi ma ñëw ci tardé bi ñetti fan a ngi ñu ngi nekkoon Daaru Musti Daaru Marnaan Touba Mbacké Bambey Diourbel ak ñoom seen foofu laa jóge nii foofu laa jóge jaar fii jotuma sax dem sama kër pour mun a changer samay yére li ñu nemmeeku fépp fu ñu dem ci dem jaale mbokk yi nga xam ne ñoom la nguuru Macky Sall faat seen bakkan ñu mun si ràññee ku mel ni Papito Kara dem nañ këram démb jaale ko baayam ak waa këram fépp fu ñu dem ci quartier yi ci gox-goxaan yu gën a sori li ñu nemmeeku mooy askan wi Ousmane Sonko ak Pastef ak patriotes yi la ñu jox seen xol seen xëtër seen gët ak seeni nopp te loolu ñun ñu gis président Macky Sall moo ñu ko gën a xam président Macky Sall moo gën a xam ne ci gox-goxaan bu gën a sori ci quartier bu gën a sori ci Sénégal les citoyens sénégalais les populations sénégalaises se sont emparées du projet de PASTEF, se sont emparées du projet et de la vision du président Ousmane Sonko et par conséquent mooy li gars yi doon wax la théorie devient une arme quand les masses s'en emparent. Les populations se sont emparées du projet de PASTEF, du projet et de la vision du président Ousmane Sonko. loolu moo tiital président Macky Sall loolu moo tiital APR loolu moo tiital Benno Bokk Yaakaar ba ay weer a ngi wala ay at a ngi nekkuñu di waajal élection présidentielle waaye sélection présidentielle la ñuy waajal loolu ay weer ay at a ngi ñu ngi koy wax askanu Sénégal. février 2024 Macky Sall du élection la bëgg a organiser sélection maanaam tànn ñi nga xam ne ñoo war a voter ba pare tànn ñoo xam ne ñoo nar a dem ci élection yi ñoo nar a nekk en fait mais candidat muy ñaari tànneef moom mooy wax kan mooy voter ci réew mi ndaxte boo nekkee gox sàngam mu xam ne foofu dafay ñàkk doo bindu boo bindoo doo jot sa carte boo jotee sa carte mu ne yow mii nekk dëkk sàngam ci Goudiri wala Médina Yoro Fula yaa ngi war a voter Chine wala Australie wala France booy voter Chine wala Australie wala Italie wala France mu ne yow yaa ngi voter boo nekkee Chine wala Australie wala France mu ne yaa ngi war a voter xawma Médina Yoro Fula wala Matam wala Thiès wala feneen ñu naan déet mu ne moom mooy tànn ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk mais candidat depuis 2019 président Ousmane Sonko jël 3e ci élection présidentielle bu 2019 te ñun gëm nañ ne président Ousmane Sonko sax jëlul 3e moo jëloon 2e ci la commencé tiit ndaxte xam na marge de manœuvre bi ñu amoon boobu la ñu commencé seen complot 2019 ñu xam ne bu ñu deful dara le 5e président de la République du Sénégal mu ngi tudd Ousmane Sonko 2021 ñu commencé seen complot yi ak mbiru Adji Sarr dootuma ci dugg je crois que ñi ma jiitu wax nañ ko bu baax a baax li ñu fi dajale tey moo di ne li ñu gën a métti mooy conseil constitutionnel dafa mel ni dafa jël dogal dugal boppam ci complot boobu complot bi ba tey jii nii APR la woon Benno Bokk Yaakaar ñenn ci juge yi ñenn ci procureur yi ak administration sénégalaise waaye depuis waxtu yii passé conseil constitutionnel nu mu doxalee ci dossier parrainage yu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ni mu doxalee ci Ousmane Sonko mun nañ wax tey jii ne conseil constitutionnel dafa boole boppam ci li nga xam ne moom mooy complot contre Ousmane Sonko complot contre Pastef complot contre les patriotes waaye mbokk yi ñun ñoo amul ab seetlu rek président conseil constitutionnel monsieur Badio Camara bi mu génnee
ak yére wolofam jàkkaarloog les mandataires des candidats boobu la ñu waroon commencer lox ak tiit ndaxte greffier conseil constitutionnel ñoo war a wax ak mandataires yi président conseil constitutionnel du wax ak mandataire maanaam acte boobu Badio Camara posé li mu doon wax moo di ne je prends en charge personnellement le dossier du président Ousmane Sonko naa ci ñëwaat waaye mbokk yi wax ji ñuy wax tey muy wane ne conseil constitutionnel dañ ko soppar ñi def ko un laboratoire pour un hold-up électoral un laboratoire un machin au service de Macky Sall de l'APR et de Benno Bokk Yaakaar pour un putsch électoral en téléchargement pour le 25 février bii di ñëw conseil constitutionnel boobu jaaxal nañu conseil constitutionnel boobu dafa raté une grande occasion d'exercer son devoir d'ingratitude loolu foofu lañ doon xaaree conseil constitutionnel mu exercer son devoir d'ingratitude mu wane ne naam yow yaa ma nommé naam yow yaay président conseil supérieur de la magistrature waaye dama war a exercer en tant que conseil constitutionnel mon devoir d'ingratitude atte te yàlla tax atte ci turu askanu Sénégal donc conseil constitutionnel boobu dafa nangoo nekk bokk ci banditisme d'État bi nga xam ne moom la ñu ràññee ci DGE moom la ñu ràññee ci CDC moom la ñu ràññee ci président Macky Sall ni muy manipuler la police et la gendarmerie contre les patriotes pour la liquidation de la candidature du président Macky Sall loolu mooy pour la liquidation de la candidature du président Ousmane Sonko loolu mooy la principale information le conseil constitutionnel est devenu de manière décomplexée complice de manière décomplexée et c'est l'occasion de féliciter jaajëfal suñu ay équipe ñoom Aboubacry Sidi Sonko ñoom Laxat ñi fi jaar ñoom Isidore Diouf ak Fatima Mbengue bi nga xam ne moom moo jiite woon équipe bi ak mbooleem ñi bokkoon ci équipe bi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon sur le terrain di ut les parrains pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye donc conseil constitutionnel dafa bokk ci complot bi de manière décomplexée d'ailleurs c'est l'occasion ak liggéey bi nga xam ne suñu techniciens yi def nañ ko ñu wan leen ko nous appelons nous invitons les techniciens du conseil constitutionnel à un débat public ñu indi ñoom seeni clé ñu indi ñoom seeni machine ñu indi ñoom seeni xam-xam ñu wan askanu Sénégal ñoom fan la ñu sukkandiku pour wax ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am plus de 12 000 parrains yoo xam ne baaxul ñun suñu ay techniciens ñun itam génnee ñoom seeni clé seeni machine seeni ordinateur seeni xarala wan ne conseil constitutionnel li mu wane dafa inventé conseil constitutionnel li mu def du dëgg dafa dugg ci biir conseil constitutionnel jël suñu clé soppi ko changé ko te loolu fraude la le conseil constitutionnel est pris en flagrant délit de fraude conseil constitutionnel il est pris en flagrant délit de fraude et c'est très dangereux et c'est inacceptable et c'est tout simplement grave et ça ne passera pas duñ ko bàyyi mu jàll nous les invitons à un débat public technicien contre technicien ndaxte jàmm ci Sénégal jar na ko bëri na ci Afrique réew yoo xam ne jàmm amatu fa li ko waral mooy coowal élection balaay élection di am wala après muy contentieux post-électoraux ñun nag Sénégal dañoo bëgg a fànkal suñu réew ak suñu askan ñàkk jàmm ak jafe-jafe yooyu am ci yeneen réewu Afrique ak yeneen réew ci àddina bi donc jàmm ci Sénégal jar na ñoom ñu indi ndaxte tuumal yi suñu techniciens yi teg seen ndodd diis na diis boo xam ne foog ñu setal seen der et nous les invitons à un débat public clé contre clé ordinateur contre ordinateur fichier contre fichier données contre données askanu Sénégal atte ñu ndaxte ay borom xel rek ñoo fi nekk mais fan yii passé dégg ngeen ma
d'abord ci assemblée ensuite ci biti assemblée may wax ne ministre des finances atum 2022 Sabodala Gold Operation d'accord muy société buy ut wurus fële ca Sabodala dafa waroon fay 150 milliards ministre des finances ne 14 milliards lay fay mu fay 14 milliards muy une différence de 136 milliards mooy renoncement fiscal de 136 milliards. Est-ce que le gouvernement du Sénégal est corrompu? Est-ce que le gouvernement du Sénégal dafa jël rétrocommission de 136 milliards? Est-ce que le gouvernement du Sénégal dafa jël ay pots de vin de 136 milliards? Est-ce que le gouvernement du Sénégal dafa jël ay bakchich de 136 milliards? Quel est le lien ak li ñuy waxtaan nii? Est-ce que c'est la première fois muy def des cadeaux fiscaux de 136 milliards? Quel est le lien ak li ñuy wax nii? Mooy ab gouvernement ab état buy commettre ay crimes économiques et des crimes de sang bu yóbboo nga xam ne fu muy mujj mooy crime politique mooy crime électoral. xam nga bi ñuy nekk xale li ñu doon wax mooy qui vole un œuf volera un bœuf mais ku sàcc alalu askan ku sàcc bakkanu askan maanaam di faat di sànq askanam nécessairement c'est une loi fi ngay jëm mooy da ngay sàcc élection parce que yow xam nga ne li nga def askan wi mënu la votel bu élection yi jaaree yoon te xam nga ne buñ la remplacer fi muy mujj mooy ñi lay remplacer dinañ découvrir say crimes économiques et crimes de sang et buñ ko découvrir soxlawul sax chasse aux sorcières ñun coalition Sonko président 2024 chasse aux sorcières taxuñaa jóg waaye seeni jëfin moo leen di atte ku reyul doomu jàmbur sa jëfin moo lay atte ku rey doomu jàmbur sa jëfin moo lay atte ku sàcc 136 milliards de francs CFA jamono ji nga xam ne ñu ngi séddale béykatu Sénégal yépp ci 15000 villages juróom benn téeméer charrettu mbaam nga ne noonu nga bëggee am souveraineté alimentaire say jëf moo lay atte donc c'est une loi lii ñuy dund nii c'est normal crime économique crime de sang crime électoral moo ci topp putsch électoral moo ci topp ku sàcc alalu askan wi li ci topp mooy sàcc élection askan wi ñun nag ñoo ne duñ ko nangu duñ ko seetaan du fi am. ñu ngi wax mbirum nuñ koy waxatee parrainage Bassirou Diomaye Faye duñu seetaan ku ko sànq ci ay fen ci ay jaay doole ci loo xam ne jaarul yoon duñ ko seetaan dañoo bëgg mu leer de dégg naa mardi la ñu convoqué tous les mandataires pour ñu ñëw def seen remplacement donc Bassirou Diomaye Diakhar incha allah mu war a indi juróom benn junni ak ñeneen duñu seetaan ci ay tappale ci ay waa conseil constitutionnel bu dee am nañ fit seen technicien nañu toog suñu ay technicien toog ñu indi seen clé suñu technicien indi seen clé ñu indi seen ordinateur suñu technicien indi ordinateur askan wi atte addina bi atte ndaxte suñu baat ca kaw conseil constitutionnel dafay wuruj conseil constitutionnel wóolootuñ ko conseil constitutionnel dafa manipuler suñu clé dafa dugal suñu clé loo xam ne ñun dugal wuñ ñun du ñun ñoo ko fa dugal parrainage yi nag mbokk yi lim may fàttali maa ngi daaneel lim may fàttali mooy mbokk yi maa ngi xalaat Abdou Karim Gueye Xurum Xaax maa ngi xalaat Cheikh Oumar Diagne maa ngi xalaat Yolande Camara maa ngi xalaat Khady Badiane maa ngi xalaat Sylvestine Mendy maa ngi xalaat Aliou Gérard Koïta ak ñoom seen xam ngeen ñooy ñan 22 mars xaw ma 23 mars 2022 yaa ngi di fàttaliku ñun ñoo demoon def manifestation buntu ministère de l'intérieur contre le parrainage Dame Mbodj mu nga ca woon ñu jàpp leen dugal leen commissariat central ak commissariat plateau 22h 23h 21h ñi nekkoon plateau commissariat plateau ñu dugal leen ci benn camionnette bu lëndëm kurus ñu dugg fa fekk fa ñu toll ni xaw ma bombardier ñu sol ay kagul ñu dóor leen ba seen yaram di tënd ndiir
ay jigéen ñu wàcce leen minuit sans téléphone sans xaalis ci àll technopole ci àll filao Guédiawaye man ñu wàccee ma ci àll yoonu Thiès ñii ñu wàccee leen ci digg péage. lii lañ doon xeex lii lañ doon bañal suñu réew moo tax je pense aussi à quelqu'un comme Pape Abdoulaye Touré ndaxte dañ ko dooroon jamono jooju Daouda Gueye Ousmane Sarr ak ñoom seen Bayna Gueye Pape Abdoulaye Touré mu ngi nii kaso ginnaaw bu ñu dammee ñaari loxom ñaari tànkam lii lañ doon xeex ndekete ñoom bi ñuy def loolu xamoon nañ ne ñoom parrainage bi ci la ñu mën a langaamu pour def seen sélection présidentielle pour faagaagal candidature yu mel nii candidature yu président Ousmane Sonko. mbokk yi dama bëgg a lancer un appel aux patriotes lay waxal mbokk yi dafa am ku wax kaddu bu am solo boo xam ne ñun patriotes yi kaddu googu dañ ko war a teg bu ñu tegee suñu alxuraan suñu bible suñu tooraa dañ ko war a teg à côté kaddu googu dafa ne dans une forteresse assiégée toute dissension est trahison dans une forteresse assiégée toute dissension est trahison maanaam jamono jii nga xam ne ëpp na ñaari at Macky Sall ak i gendarmerie wam ak i police am ak i nervi wam mu ñuy tongali ñun ñëpp à commencer par le président Ousmane Sonko waruñu wax wala jëf loo xam ne dañuy féewale ñun suñu biir ndaxte dañuy néewal doole ci ki nga xam ne moo ñu bëgg a sànq bëgg ñu faagaagal waxuñu nag ne waruñu ñàkk bokk gis-gis mun nañ ñàkk bokk gis-gis waaye lu ñu munti wax ak lu ñu munti def nañu sàmm l'unité des patriotes nañu sàmm bu mu menacé nekk benn bi ñun ñi patriotes yi wala nekk bi ñu waxee Bassirou Diomaye Faye am na 12 000 yoo xam ne ci parrain yi baaxul lu ñu wax ana Fatima lu mu def ana équipe am ana waa Haïti mbokk yi nañu moytu loolu benn misaal rek la ci li nga xam ne ñenn ci ñun waxuma faux compte yi suñu yoon newu ci bàyyi leen ñooñu ñuy wax lu ñuy wax ñun xam nañ faux compte yi waaye ñenn ci ñun di alimenter à l'interne et à l'intérieur débat yoo xam ne d'accord bu ñu moytuwul dañuy féewale et nous n'avons pas le droit parce que ce serait un crime de féewale suñu bopp jamono ji nga xam ne ay nit dañoo ñàkk seen bakkan pour Sénégal pour projet bi pour Ousmane Sonko bu ñu defee leneen kon bu boobaa ñun gënuñu leen gore donc ça c'est un message bi lay lancer aux patriotes focus nañu waxtaan amul problème waaye nañu focus toute dissension dans une forteresse assiégée est trahison du projet est trahison de Ousmane Sonko est trahison de nos martyrs est trahison de nos plus de 1000 nekk mooy victime du parrainage de tout le pays unissons-nous victime nag yi may wax mooy les victimes patriotiques waxuma candidat wuyaa yi nga xam ne xam nañ ne ñooñu ay candidat APR Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall lañu les victimes du parrainage du camp patriotique unissons-nous pour faire face ñun ñii nekk fii ci coalition Sonko président mouvement ak parti yi ci bokk dañoo yàgg wax ne ñun ànduñu ak parrainage bi waaye comme dañ ñu jaay doole réew moo xam ne maanaam CEDEAO bu waxee ne Sonko amul dëgg état bi ne gongo bu CEDEAO waxee ne parrainage bi baaxul état bi ne maa lànk comme dañ ñu jaay doole amul problème ñun dinañ dem ci parrainage bi waaye suñu position de principe ça a toujours été parrainage bi baaxul ba ci biir assemblée nationale donte ñun Pastef xam nañ ne on a plus de 20 députés nous n'étions pas d'accord et nous n'avons pas voté la loi parce que dañoo wax ne day faagaagal les autres te ñun ñëpp nañu fexe ba ñëpp ku bëgg a bokk mu bokk donc nañu ànd jàkkaarloo conseil constitutionnel ndaxte lii ñu def pour Bassirou Diakhar Faye mën nañ wax ne moom la ñu def yeneen ak yeneen candidat kon bu ñu boolantee suñu doole lii ñu gis
ci ñaawteef yi conseil constitutionnel def contre Bassirou Diomaye Diakhar Faye def nañ ko yeneen candidat nañ ko ne fang ba nga xam ne Sénégal yëpp gis ko Afrique yëpp gis ko àddina bi yëpp gis ko xam ne c'est un putsch électoral en téléchargement, c'est un hold-up électoral qui se préparera et ça ne passera pas. Ça ne passera pas. Sonko, 5e président, Sonko est encore notre candidat, que duñu seetaan ñuy faagaagal la candidature de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Je vous remercie. Merci, honorable. Je crois que le message est très puissant et très fort. dama doon xaar nga wax tuuti ci région de Ziguinchor ñu ne la ñaari nit yoo indi benn bi baaxul. Mais El Malick va prendre ça en charge et c'est le dernier orateur. Il va en même temps livrer le message du président Ousmane Sonko adressé à l'opinion nationale et internationale. salaamaaleykum mbooloo bi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar am naa yaakaar ne lu jëm ci parrainage bi ak candidature président Ousmane Sonko mënuma ci wax lu weesu lii ñi ma jiitu wax dalee ko ci doyen Habib ba ci Guy Marius mi mujjee di jaajëfal bu baax a baax équipe technique bi nga xam ne ñoom ñoo liggéey ci parrainage bi ci anam yu métti waaye xam na ne ñun parrainage jaaxaluñu ndax kuñ tegaloon dëgg sërëx parrainage 2019 nga ñëw am le meilleur parrainage 2019 ak 2023 wala 2024 2019 ak 2023 wala 2024 Pastef yegg na ci niveau boo xam ne parrainage mënu ko të donc li ñu defaroon dafa leer nañ te xam nañ ne mënuñu woon a am lu weesu gën gaa bëri xëy na 200 yoo xam ne juum nañ ci espace wala benn L bu manqué wala benn mais li ñu wane fii ñu firndeel ko ñu ne la 98% ci 12 375 yi loo xam ne la dañ ko remplacer suñu ay parrain ci wolof bu leer maanaam dañoo joxe suñu clé ñu génneel ñu ci daanaka lu mat 12 121 dugal fa yeneen buñ ko bëggee def nag soxla wu ñu dugal ndax boo ubbee beneen fichier copier fa ay tur ñëw coller ko ci kaw tur yeneen rek régler nga problème bi li tax ñu def ko ci Ziguinchor ak ci Dakar c'est parce que dañu yaakaaroon ne du feeñ ndax lañ fa déposé daa bëri parce que bu ñu ko defoon ci département yoo xam ne 4000 lañ fa déposé wala 3000 day flagrant mais boobu ñoom dama yaakaar ne xamuñu Pastef boobu ba léegi wala xamuñu coalition Sonko président ndax liggéey bi ñu def ba dem di ko déposé clé bi waroon na leen leer na ñun am nañ ci ay double parce que xam nañ leen ñoom ñoo waxoon ne bàyyi nañ njuuj njaaj bàyyeeguñu de tey la wàlla gën a aay xam nañ leen li am solo mooy 2019 xam ngeen lu tax problème mu ay yi amul woon maanaam ay des milliers de parrains yoo dul gis parce que da nga doon dem buñ lay xoolal sa parrain nga yóbbu sa clé USB fanaanul guddi ci ñoom bii nag clé USB bi def naa ak ñoom une semaine problème baa ngi foofu la piège bi nekk bi ñu doon def seen ay numéro naan ay tirage au sort d'accord déposer lépp waaye clé bi moom téye ko dégg naa sax am na candidat boo xam ne da leen a xam nag dafa codé clé ba xawoon na jur coow ca biir ndax mënuñ ko woon a ubbi avant muy ñëw avant mandataire am di ñëw mais fiche yi ñuy remplir ñoom lu ñu koy doyee xanaa boo ne am nga 12000 et quelques nga ne 12000 et quelques yi xaaral ma def ci échantillonnage sax xool jël ci fiche yi comparé mais ça veut dire que fiche yi ñuy remplir lu la neex mën nga ci bind quoi clé bi moo leen intéressé parce que fichier Excel la c'est très simple
nga tripatouiller nga copier coller loolu ak en 5 minutes mën nga ko def mais dafa am loo xam ne laaj la xëy na mandataires yi demoon wala techniciens yi demoon mën nañ ma ci tontu waaye tamit ñi war a dem régulariser nañ ko lijjanti balaa ñuy dem ñaari mbir benn bi mooy nañu lijjanti ndax ordinateur yi ñu utiliser pour vérifier connecté wuñ ko internet lu am solo laay wax nii parce que li nga mën a def ci ordinateur à distance kenn xamul nu mu toll loolu technicien IT yi xam nañ ko ñaareel ba mooy nañu fexe ba bii yoon bu ñuy dem clé bi ci poche bi bañ yegg ñu joxe ko seen kanam ñu vérifier ko bu ñu ko deful kenn ci ñoom du jàll dafa am nag loo xam ne Guy Marius wax na ko mais candidat yi xaaruñu fii ñuy waxee nii ñi ngi daaneel benn réunion boo xam ne candidat yi nga xam ne dañu am problème boobu dañoo réunir ci benn collectif fas yéene xàccandoo dóorandoo xeex ndax ëpp na 100 000 personnes yu ñu wax ne nekkul ci fichier bi c'est pas possible lii li muy firndeel nag mooy ce qu'on appelle une victoire technique xam nga président Sonko mi ngi ko doon wax en 2019 gars yi comprendre uñu une victoire technique da ngay boole yu bëree bëri da ngay fexe ba zone yi nga xam ne yow da nga fa faible mi Ziguinchor mi Touba mi Dakar nga jaxase bureau de vote yi nga rocc ay nit ñu bëri di xëy di wër fan nañuy voté ba duñ mën a voté nga wàññi fa zone yi nga jàpp ne am nga fa as tuut te léegi sax Fuuta gañ doon wax amatuñ fa waaye lépp lu ñuy def fa lañ koy defee ji loolu waaye tamit leneen lii victoire technique mooy nga sélectionné sa mbër ñan lay àndal mais nan ngeen mën a comprendre administration ki bañ a jox président Ousmane Sonko fiche parrainage am dépendre ci ministre de l'intérieur Sidiki Kaba daaf dépendre ci ministre de l'intérieur Sidiki Kaba Sidiki Kaba ci kan la dépendre Amadou Ba mooy candidat bi nanguwul démissionner parce que dafa bëgg ñu defaral ko lépp ba mu sotti livré ko sur un plateau doré mu jël rek moom ne tungaan toog mais CDC kam moo fa nekk aussi daw mër na du joxe attestation politicien bokk APR dépendre aussi ci premier ministre wala ci gouvernement wu premier ministre léegi ñoom ñu war a tëddee ñaaxaandaay ñuy dépendre ci ki nga xam ne moom la ñuy jàppal tànk te xam nañ ne kooku mën di tegal maanaam Thierno Cissé mi ñu jàpp boo ko tegalee mënu ko gañe boo ko tegee bulletin blanc wallahi azim sénégalais yi voté bulletin blanc mu gagné Amadou Ba ñoom xam nañ ko léegi lan lañ bëgg victoire technique hold up électoral moo tax ñi koy commencé ci parrainage bi ñu leen di wax nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye day jàll parrainage day doon candidat waaye laataa loolu président Ousmane Sonko mbir mi jeexagul de te avocat yi dinañ ko démontrer parce que li ñu def yépp ba yegg si fii bu ñu doon rus li naan bët bu rusul toj ragal ne ala budd ala mukk ci réew mi duñ ci jàkkaarloog Ousmane Sonko élection c'est li de yëpp c'est-à-dire que tey Ousmane Sonko boo xam ne bàyyi naa politique ñi génn ko léegi na ko demal tax say soxla mais c'est vrai Oui, absolument. bu xëyoon ne bàyyi naa politique ñu génn ko léegi man su ma xëyoon ne bàyyi naa ñu tekki bracelet Bassirou bu xëyoon ne bàyyi na ñu kii ko loolu rek moo leen ci intéressé mais loolu tamit nag xanaa wóoluwuñ seen bilan xanaa amuñu moyen di utiliser sax moyen état di campagne xanaa du ñoo ne ñoo am 4 millions de parrains loolu kay bu ñu leen voté ñu gagné waaye nee nañ dee duñu jàkkaarloog candidat yi
li am solo nag mooy xeex bi dina wéy ci forme yëpp forme justice bi dinañ wéyal techniciens yi dinañ wéyal candidats yi seen bopp dinañ réunir dinañ wéyal xeex lii nag lu mënul ñàkk la ñu jottali ko askan wi ndax avocat yi dañu dem tey bi décision bi wàccee seeti président Ousmane Sonko parce que ñëpp xam na ne conseil constitutionnel li mu def teg ko fenn waroon na xool ndax président Ousmane Sonko indi na parrainage am déet waroon na xool ndax président Ousmane Sonko indi na quittance am déet ndax quittance ba mu indi CDC la jógewul feneen wane ne déposé na chèque 30 millions mais daf ci yokk relevé bancaire bi wane ne 30 millions yi dugg na kees yokk ci PV huissier bii wane ne dem nañ pour jëli attestation bi ngóor sa daal di tëju woo police ñu barricade waaye vidéo yi doon wane ne déposé na bañ jox ko quittance ñu koy woowaat pour delloo ko chèque ba lépp a ngi fi kon conseil constitutionnel bu sukkandikoo ci loolu ne du xool dossier bi moo xam li tax mu ne du ko xool parce que xam na ne bu ko xoolee gis fa dëgg te dina ko valider waxuma sax jurisprudence yi ñu doon wax parce que moom kee amul woon sax ay quittance ak yooyu mais kii dafa am quittance am relevé bancaire bu koy firndeel am ay PV Sénégal yëpp teg ci seen bët parrainage oui amul numéro mais am na parrain li tax amul numéro dañoo bañ a respecter décision de justice conseil constitutionnel est en train de dire à l'administration que yéen a ñu sut léegi yéen a ñu féete kaw yéen ñun justice bi parce que ñun justice bi kat dañuy décider ca Ziguinchor décider fii ci tribunal grande instance hors classe bu Dakar yéen ngeen mën a taxaw ne duñu ko jëfe te dara du leen ci fekk waaye mieux dañuy ñëw yeggali leen loola ngeen tàmbali loolu kese la c'est extrêmement grave et c'est un précédent dangereux te gis nga liñ nekk di def nii ay jurisprudence rek lañ tegale ëllëg bu ñu yegsee si réew mi ku ñu neexu si ñoom du bokk élection lii rek la lay tegal c'est très simple bu dee foofu lañ koy kal ñoom du ñu sóoraale sax ëllëg parce que tey ki nekk président demain bu ko neexee mu ni Guy Marius Sagna mii mooy chef de l'opposition du ma ko bàyyi mu bokk yow jante comme yaay directeur caisse dépôt consignation bu ko jox attestation point conseil constitutionnel danaan ko amoo attestation du xool défiance du xool défaillance parce que c'est ce qu'ils ont fait aujourd'hui donc c'est un précédent dangereux ñu xam ko ñoo ko créé nag mais président Ousmane Sonko mbokk yi mu ngi leen di nuyu parce que avocat yi bi ñu ko seetee ñëw rendre ñu compte joxaale ñu message am ñu ne ñu ñoom bi ñu demee dañu triste désolé fekk waaja di ree man di nit ki def maa yéem ñu fekk ko muy ree di leen dalal ne leen nag xeex bi day dooraa door li premier mi-temps la woon loolu la leen wax Très bien ça. mu ne lii premier mi-temps la woon donc nekk ci forme macha allah parce que waa ji dimension bi mu nekk patriote yi bu ñu ko xamoon dañuy tëgg sabar di def lu leen neex te xam ne ala kulli xaal 2024 le projet PASTEF mooy tegu ci bopp réew mi mënuñ ci dara moo tax mu ne leen su ngeen demee wax leen nañu ma waxal patriote yi lillahi wa rasuli nañu rester focus nañu bàyyi débat puéril yi waaye nañu moytu bukk yi sàngoo deru bëy maanaam des loups déguisés en agneau tubaab loolu lay wax xam nañu ne am nañu ñu rax faux compte yi loolu du problème parce que ñoom comme ay robot lañ même chose dañuy bind même vocabulaire même langage mais ñi gën a doy waar mooy ñi nga xam ne dañ leen identifier comme patriote mais action yi ñi posé suba ba ngoon féewale tas décourager démoraliser li ñuy def nee na ñu moytu ñooñu parce que ñooñu du ñoom ñooy jëmale projet bi kanam du samay wax loolu la ñu yóbbante mi président Ousmane Sonko ma koy dëggal parce que ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi chaque jour ñu ngi xool nan la ñuy flinguer Fatima nan la ñuy flinguer Guy Marius Sagna nan la ñuy flinguer El Malick
Abbas Birame ainsi de suite te kenn si ñoom ci ñi koy flingué du ñu posé wu question ne man lan laa defal parti man 2014 fan la ma fekkoon 2015 fan la ma fekkoon 2016 man bi ñu tëj Birame Souleye fan laa nekkoon man Bassirou Diomaye Faye mi secrétaire général bi nekk kaso est-ce que man dama ko gën a liggéey ci parti bi man Birame Souleye bi ñu koy tëj fan laa nekkoon waa président Ousmane Sonko mi nga xam ne nag moo sacrifié léppam liggéeyam famille am temps am bakkanam njabootam alalam waaye tamit mën naa ne péexteem libertéem waxuma nag wér gi yaramam li mu wax nee na bu fekkente ne jàpp nañ ne mooy seen leader te wóolu nañu ko nañu ko bàyyi mu dérouler parce que stratégie yi mën a am scénario yëpp liggéey na ko ba teg te bu ci ñëw dina leen tegal boo xam ne c'est un scénario gagnant te looloo ñu indi ba fii liggéey na ci ba teg te tegal na leen un scénario gagnant parce que nee na quel que soit lu mën di am coow lii nii yëpp dans 2 mois mu jeex parce que projet Pastef day gagné te projet Pastef moo am solo te projet Pastef nag du lenn lu dul un Sénégal souverain dans une Afrique de progrès mooy projet coalition bi mooy idéal bi ñu boole moo tax el professeur ñi seetaan Casa de Papel xam nañu ko bu tegee action ñu jàpp du ñu xam sax lan la ci jublu ca fin ba lañ koy xam waa ji préparé na lépp te ñoom xam nañ ne waa ji préparé na lépp kon na seen xel dal lépp loo xam ne ñu ngi koy gis bu ñu tëb rek dóor walla wax bu ñu gëmmu dóor nañu xaar ca cappaandaw ga lan lay joxe parce que scénario yëpp prévoir na ko encore une fois te loolu dafa am solo fa mu daanelee nag ginnaaw bi mu remercier avocat mi remercier Pastef ak bureau politique beeg coordonnateur yeeg responsable yi remercier alliés yi mu ngi remercier sénégalais yi ak africains yi ci li ñuy dund ci niñ ma ko waxee daf ne leen ba ci mag ñi ak ba ci ñi nga xam ne ñu ngi yëg ne dañuy am sax problème mu xol ci mbir mi tellement que liñ koy teg daf leen naqari waaye muy dalal seen xel ne moom tey la gën a taxaw tey la gën a gëm ni yàlla du fay la ca gannaaw dëgg ci kaw dëgg tey la gën a gëm ni yaakaar bi sénégalais yi Afrique am ci projet bi yàlla du ko neenal et tey la gën a gëm ne 2024 au soir du 25 février 2024 day jël ndab li la dernière phrase président Sonko nee na ngir yàlla ngeen dem jëli carte yi dem leen jëli ko parce que même càcc gi bu vote bi bëree rek càcc gi mën naa bañ a feeñ moo tax mi insister ci ñu jëli carte yi donc loolu lañ leen indiloon dafa guddi te avocat yaa ngi xaar pour intervenir moo tax dañ koy daal di dakkal fii rek di leen remercier bu baax a baax. En 2 mots en français pour la presse étrangère. Ah, pour la presse étrangère. Bon, rapidement, le président Ousmane Sonko les avocats nous ont rendu compte de leur visite au président Ousmane Sonko après la décision du Conseil constitutionnel. Une décision non fondée, encore une fois, qui participe au complot national pour écarter le chef de l'opposition, le candidat favori. Ils ont trouvé un homme en pleine forme, souriant comme d'habitude et très positif, qui a envoyé via ses avocats un message aux patriotes et au peuple sénégalais. Le président Ousmane Sonko demande aux patriotes de rester focus et d'éviter les débats puérils. Le président Ousmane Sonko demande aux patriotes de ne pas suivre les loups déguisés en agneaux,
ceux qui passent leur temps à diviser, à décourager, à démoraliser les troupes. Comme il l'avait dit, il veut des hommes forts qui ne font pas dans l'émotion, mais qui sont prêts à soulever des montagnes pour une victoire éclatante du projet au soir du 25 février 2024. Il demande aux patriotes et aux Sénégalais de façon générale de lui faire confiance, s'il reste leur leader, s'il reste leur candidat. Parce qu'il a déjà travaillé sur tous les scénarios possibles. Tous les scénarios possibles. Toutes les stratégies nécessaires pour une victoire de la coalition au soir du 25 février 2024. Donc, faisons-lui confiance. Continuons à faire confiance à notre leader, à notre candidat, le président Ousmane Sonko. Le professeur, comme je le surnomme, pour ceux qui ont eu à suivre Casa de Papel, est en avance sur ses ennemis. Parce qu'ils ne sont plus des adversaires, mais plutôt des ennemis. Et il invite les Sénégalais, particulièrement les primo-votants, à aller récupérer massivement leurs cartes électeurs, car une victoire au premier tour est à notre portée. Le président Ousmane Sonko remercie ses avocats qui n'ont ménagé aucun effort et qui continueront le combat. Et vous allez voir, dans un instant, ils vont tenir une conférence de presse pour revenir sur tout ce qui s'est passé au Conseil constitutionnel et à la Cour suprême. Il remercie les militants, les responsables de PASTEF, ses alliés, mais les Sénégalais, les Africains, le monde entier, je dirais. Et encore une fois, il incite les patriotes, les Sénégalais à rester debout et déterminés pour barrer la route à ce régime mafieux qui veut procéder à un hold-up électoral et confisquer les espoirs des Sénégalais. Je vous remercie. Merci El Malik. Donc, pour notre part, le point de presse est terminé, mais restez calés parce que les avocats viendront pour une autre analyse sur le plan judiciaire. Merci. Vous étiez en vert. Vraiment document yi ngeen di def vraiment c'est mais daal man kat maa ngi jiitu parce que dama émission c'est ça voilà waaw nañ ma ko jox rek ñoom leen ça va bien rek man li
j'ai pas la cravate, c'est bon. Non, ça va, t'es vendredi. Ah, voilà, je fais du truc là. Sachant, je vais dire à l'autre de lire là, Cheikh Ahmadou Bamba. Moi, je ne fais qu'un produit. Après lui, il a tout en Wolof. Après lui, il traduit en Wolof. Après c'est les questions. On va se relayer. Oui, on va se relayer. Mais mon frère, cette fois-ci, il faut qu'on se coupe. Donne-moi ton contact. Non, j'ai ton contact. Ah ben, tu m'appelles. Plutôt l'après-midi, c'est voilà, pour dire 13h. Les micros sont Après, c'est Cheikh Ahmadou qui va lire le communiqué. Il va pas le lire. après il lit. On peut commencer. Voilà, mais on va y commencer. Je vais régler les petits détails là rapidement. Quand moi il est communiqué. C'est déjà réglé. C'est bon comme ça, on peut commencer. Hein? Ils sont? Ouais. Ah, ils sont allumés. Ah, on peut commencer alors. Voilà, bonsoir, messieurs, dames. C'est pour l'ami là, l'ami de Fall, c'est le frère. Il y a un petit canard. On est entre avocats. Député, quand on devine, non, quand on devine, c'est pour éviter ce truc de Fall. C'est pas un faux frère. C'est pour ça. Mais ailleurs, mon gars. Sans visuel, ce qui n'est qu'on peut avoir des problèmes avec ces gens. C'est jamais. D'ailleurs, qui ça, tu te rapproches pour ça. On est moins nombreux derrière. Bon, je pense qu'on peut commencer maintenant. C'est bon? Bon, bonsoir, messieurs, dames. Donc, je vais commencer d'abord par présenter mes éminents confrères. À ma gauche, nous avons Maître Saïd Laroufou, des Comores, qui est au barreau de Paris. Des Comores. Il y a Maître, mon grand, Monsieur le ministre Massokhna Kane, qui est président de SOS Consommateurs. À ma droite, mon jumeau Ousseynou Ngom, et à sa droite, Abdi Nar. Derrière, Khoureyssi, Cheikh Khoureyssi Ba, mon ami, mon frère. À sa gauche, mon cousin, Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Et Youssou Kamara à la droite de Khoureyssi, et notre jeune Moussa Baldé. Donc voilà. Le point de presse d'aujourd'hui s'inscrit dans le cadre de l'audience de la Cour suprême d'hier. C'est-à-dire que c'est en droite ligne. On peut dire que c'est la continuation, si l'on peut dire, de l'audience d'hier. Parce que la loi nous permet, à la suite d'un procès, à la suite d'une audience, de tenir un point de presse. Mais hier, vous avez tous remarqué la tardivité de l'heure à laquelle le délibéré a été vidé. Au départ, le juge avait dit 22 heures et finalement, c'est à minuit moins que le délibéré a été vidé. C'est bien de faire ces précisions.
parce qu'il y va quand même du respect des règles qui régissent notre déontologie. Donc, après cette brève introduction, je vais devoir passer la parole à Cheikh Ahmadou Bamba Fall, qui va vous lire le communiqué en français, et ensuite Abdi Nar le traduira en wolof. Donc, Cheikh Ahmadou Bamba Fall, vous pouvez venir. Tu lis cette place. Bonsoir, chers tous. Bonsoir, messieurs les journalistes. Je suis chargé de vous livrer le communiqué qui a été signé par le collectif des avocats de la défense de M. Ousmane Sonko. Mais je dois dire d'emblée, avant de vous livrer le contenu de ce collectif, que notre système démocratique, notre état de droit, notre système constitutionnel, notre système politique constitutionnellement établi fait partie de notre patrimoine. Mais aujourd'hui, on constate de plus en plus que ce patrimoine s'effrite et se perd. Et la décision qui a été rendue hier par la Cour suprême du Sénégal en est une parfaite illustration. Vous savez, par rapport à cette procédure, le pourvoi en cassation qui a été déposé par le collectif faisait état de plusieurs moyens. Et chaque moyen était composé des branches et que chaque branche était un motif de cassation de la décision qui a été confirmée par la Cour d'appel de Dakar dans l'affaire Mame Mbaye Niang. Donc, ce point de presse s'inscrit en droite ligne par rapport à la décision, comme l'a rappelé notre doyen et excellent confrère, s'inscrit en droite ligne par rapport à la décision qui a été rendue hier par la Cour suprême, qui n'est rien d'autre qu'une simple tentative de mettre fin à l'ambition de M. Ousmane Sonko, à la volonté de M. Ousmane Sonko et à l'espoir de tous les d'une grande majorité de la population sénégalaise par rapport à l'espoir que cette population-là a sur Ousmane Sonko de briguer le suffrage des Sénégalais. Donc cette décision n'est rien d'autre qu'une atteinte, moi je le dis comme ça, c'est une atteinte tout simplement à l'état de droit. Parce que tout à l'heure, mes excellents confrères viendront faire des observations par rapport à la procédure, par rapport également aux dispositions pertinentes sur lesquelles on peut se fonder aujourd'hui pour considérer que M. Ousmane Sonko reste encore éligible, reste encore jouit de tous ses droits politiques et civiques par rapport à ce qui s'est passé. Donc le droit est avec nous et le droit restera avec nous. Ça va être démontré aisément par rapport aux observations des uns et des autres. Donc moi, je suis tout simplement chargé de vous livrer le communiqué. À la suite de la lecture de ce communiqué, bien entendu, par rapport aux observations, nous pourrions revenir amplement sur les dispositions de l'article 29 de la loi, L29 de la loi électorale, par rapport à la déchéance des droits civiques et politiques de M. Ousmane Sonko. Il n'en est absolument rien du tout. Parce que depuis la décision d'hier, un certain flou est entretenu. Une certaine confusion totale est entretenue par un certain esprit malveillant par rapport à la déchéance de ses droits civiques et politiques, alors qu'il n'en est absolument rien. Il jouit toujours pleinement de ses droits civiques et politiques. Et voilà, monsieur le cher journaliste, je m'en tiens à tout cela par rapport à mes observations et m'en vais vous lire le communiqué signé de tous les avocats du collectif de la défense de M. Ousmane Sonko. Donc ce communiqué est adressé à la presse nationale et internationale, à l'opinion publique nationale et internationale. Ce jeudi 4 janvier 2024, la Cour suprême du Sénégal a rendu une décision cassant
l'arrêt de condamnation de M. Ousmane Sonko, rendu par la Cour d'appel de Dakar, tout en maintenant la peine de 6 mois avec sursis pour le délit de diffamation contre un ministre. Le collectif entend se pourvoir en rabat d'arrêt dès la notification de cette décision. Le collectif précise que M. Ousmane Sonko reste encore éligible pour avoir retrouvé l'intégralité de ses droits civils et politiques avec l'ordonnance numéro 01-2023 rendue par le président du tribunal d'instance hors classe de Dakar le 14 décembre 2023, annulant sa mesure de radiation des listes électorales prise par l'administration. Sur le plan des implications immédiates de l'arrêt rendu par la Cour suprême, le collectif rappelle qu'un retrait de M. Ousmane Sonko des listes électorales est subordonné à l'existence d'une nouvelle procédure de radiation, après que sa réinscription a été actée par l'ordonnance numéro 01-2023 du 14 décembre 2023 en application des dispositions de l'article L40 du Code électoral. S'agissant du Conseil constitutionnel, un recours est projeté contre le refus non fondé sur un texte d'examiner son dossier. Le Conseil constitutionnel sera saisi sitôt que la notification des causes du refus sera faite à Maître Ciré Clédor Ly, mandataire de M. Ousmane Sonko. Voilà le contenu du communiqué que je m'étais chargé de vous livrer. Je vais passer la parole à mes excellents confrères par rapport aux observations. Je vous remercie. Par rapport à la lecture du communiqué en Wolof, excusez-moi, avant de passer aux observations. Notre confrère Abdinar va vous traduire le communiqué en Wolof. Merci. Asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di ñaan yàlla mi xam ni dara tëwu ko mu defal nu fanu gudd ak wér ak xéewal bu ngeen gisee ñii ñu toogee dafay firi rek ni ñi fi toog sukkandiku ci wàllu yoon gëm nañ ni ba fii ñuy wax ak yéen kii di Ousmane Sonko ci élection yi dina ci bokk ndax nag loo ca dul bu ca boo caa yaa ca te ñun jàpp na ni Ousmane ca la kàddu gi xam ni maa ngi koy yëkkati di ko biral liñ ci bëgg a leeral mooy lii kenn ku ne xam na ni alxamis bii paase Cour suprême dafa joxe ab dogal booba dëggal li xam ni Cour d'appel bu Dakar àtte woon na ko mooy wax ni kii di Ousmane Sonko li xam ni moo ko boole ak ki ñuy wax le ministre Mame Mbaye Niang daan bi ñu ko daanoon ñoom Cour suprême dañ koy wéy di ko dëggal ñu leen di xamal ni leen daan boobu ñun avocats yi dañu am yéene def ce qu'on appelle le rabat d'arrêt mooy wane ni mbir mi nu àttekat am na ay yoo xam ni dëppoowul ak wàllu yoon ba bëgg nañ ñu càmbaraat lu ni mel collectif bi xam ni nag aussi ñooy défendre kii di Ousmane Sonko ñoom ñi ngi xamal askanu Sénégal ni leen kii di Ousmane Sonko tey la gën a doon candidat tey jii la gën a nekk électeur tey jii la gën a éligible te sabab bi nekkul lu dul wàllu yoon ndax bu ngeen seetee le 14 décembre bii passé tribunal bu Dakar tribunal d'instance bu Dakar dafa jëloon une décision demander à ce que ñu réintégrer maam kii di Ousmane Sonko ca décision boobee rek day wane ni kii di Ousmane Sonko mi ngi ci liste électorale yi te képp koo xam ni da nga ko bëggee génnewaat ci maanaam liste électorale yi yoon daf lay santaat nga delluwaat ci li ñuy wax maanaam procédure bi lay permettre nga ordonner sa radiation comme ni mu amee woon démb fële ci Ziguinchor kon loolu bëgg nañ Sénégalais yépp xam ko ni décision bi xam ni wàcc na démb moom teewul kii di Ousmane Sonko wéy di nekk candidat
ci élection yi xam ni moom la ñu jëm. ñuy wax ni li jëm ci conseil constitutionnel décision bi mu jël collectif bi xam ni ñooy défendre les intérêts de Ousmane Sonko ñi ngi xamal sénégalais yi ni leen comme ni ko yoon mayee dinañu def ay sàkkuteef ngir ñu examiner waat maanaam décision bi xam ni jël nañ ko te jàpp na ni teguwul ci wàllu yoon tey dëppawul ak genn kàggu ci xam ni moom lay àttee ko ci wàllu élection. lii daal la ma maanaam samay ñooñ santoon ma leeral ko maanaam waa réew mi ñu xam ni kon Ousmane Sonko tey jii la gën a nekk maanaam électeur tey la gën a nekk ku éligible tey la gën a bokk également ci élection yi xam ñu ngi jëm maa ngi leen di sant di leen gërëm di bàyyi sama ñooñ ñoom ñu wëyal maanaam waxtaan wi ci wàllu wu ni mel jërë ngeen jëf. donc bu ñu paree présentation bi si tubaab ak si wolof léegi nag suñu confrères yi ñu ngi ñëw ku nekk traité leen benn pàcc ci suñu audience bi bu démb bi ngeen xam ne lu ko sababoon mooy scandale boobu ñu tuddee le festin des 35 milliards ou l'affaire Prodac bi nga xam ne acteurs principaux yi moo nekkoon ku ñuy wax Mame Mbaye Kane Niang benn technicien ou agent de l'aviation ak à l'époque ku nekkoon kilifaam mu nekk premier ministre muy Amadou Ba donc si loolu nag si dossier yooyu la suñu confrères yi sukkandiku woon pour def seen pourvoi ak 5 moyens de cassation yoo xam ne suñu confrères yi nekk fii dinañ ñëw pàcc leen ko. Je vous remercie, chers confrères. Mon intervention se fera d'abord en français et après en wolof, de façon très ramassée. Comme vous l'aurez compris, l'occasion, c'est la décision qui a été rendue hier par la Cour suprême dans l'affaire Ousmane Sonko contre Mame Mbaye Niang, mais également le rendez-vous d'aujourd'hui au Conseil constitutionnel. Vous l'avez compris, le dossier de M. Ousmane Sonko a été rejeté pour motif pas du tout déclaré. Ce qu'il faut préciser d'emblée, parce que c'est la question qui taraude l'esprit de la quasi-totalité des Sénégalais. À l'heure où nous parlons, le candidat Ousmane Sonko est-il éligible ou pas? La réponse coule de source. Je vous dis et vous le redis, à l'heure où on parle, il n'y a aucune décision de justice, il n'y a aucune décision d'une autorité administrative qui puisse empêcher M. Ousmane Sonko d'être candidat aux élections présidentielles. Et mon propos, je le fonde sur des arguments de texte, parce que nous, ce qui nous intéresse, c'est le droit, c'est la loi. Et vous l'aurez compris, depuis lors, on s'est gardé de ne pas communiquer sur des questions juridiques, tout simplement parce que le dossier était en cours et nous sommes légalistes. Et aujourd'hui, les langues sont déliées, une décision a été rendue, on peut dire elle est définitive, sous réserve de la procédure de rabat d'arrêt. On peut s'exprimer sur le débat que l'autre camp a voulu susciter juste après le prononcé dans l'affaire de la radiation de l'inscription de M. Ousmane Sonko. Parce que vous avez entendu dire qu'il y a un pourvoi qui va être introduit et que ce pourvoi est suspensif. Tel n'est pas le cas. Je commence d'abord par rappeler que l'ordonnance justement qui a été rendue par le président du tribunal d'instance hors classe de Dakar règle la question de l'éligibilité de M. Ousmane Sonko. Parce qu'il a ordonné
la réintégration de M. Ousmane Sonko sur les listes électorales. Et à ce jour, comme je l'ai dit, il n'y a que cette décision qui s'applique. Et conformément aux dispositions de l'article L40, alinéa 2 du Code électoral, cette décision-là, elle s'applique tant qu'il n'y a pas une décision rendue par une autorité administrative qui prononce la radiation de M. Ousmane Sonko sur les listes électorales. Il faut que ça soit clair. Ça, c'est la première précision. La deuxième précision, c'est le débat suscité autour des dispositions des articles L29 et L30 du Code électoral. D'aucuns disent que ces dispositions, à la suite de l'arrêt rendu par la Cour suprême, éliminent M. Ousmane Sonko. Ceux qui disent cela n'ont pas une lecture exhaustive et vraie de ces dispositions. Parce que nous faisons du droit. Soit on fait du droit ou on n'en fait pas. Et une lecture d'une disposition, elle est limpide. Moi, ces dispositions-là, contrairement à ceux qui croient ou qui affirment qu'elles sont contradictoires, je dis non. L'article L30 vient au contraire compléter l'article L29. Il n'y a pas de contradiction. Et ces dispositions maintiennent l'éligibilité de M. Ousmane Sonko. Pourquoi? Je rappelle que M. Ousmane Sonko a été déclaré coupable pour 2 infractions. L'injure publique et la diffamation. Et la peine qui a été prononcée, c'est une peine d'emprisonnement de 6 mois assortie du sursis et des dommages et intérêts. Ça, c'est les intérêts civils à hauteur de 200 millions. Aucune amende n'a été prononcée. C'est important. Et retenez bien cela. L'article L29 dit ceci. Le point qui m'intéresse, c'est le tiret 3. Ceux condamnés à plus de 3 mois d'emprisonnement sans sursis ou à une peine d'emprisonnement d'une durée supérieure à 6 mois avec sursis pour un délit autre que ceux énumérés au deuxièmement ci-dessous, sous réserve des dispositions de l'article L28. Cette disposition renvoie au tiret 2 de l'article L29, qui fait une énumération des infractions concernées. Et ces infractions sont les suivantes: le vol, l'escroquerie, l'abus de confiance, le trafic de stupéfiants, le détournement et la soustraction commis par les agents publics, la corruption et le trafic d'influence, la contrefaçon et en général pour l'un des délits passibles d'une peine supérieure à 5 ans d'emprisonnement. L'injure publique, la diffamation ne figurent pas dans cette liste des infractions visées par le tiret 2 de L29. Et donc, l'article 3 qui nous concerne, qui a une appellation générique, effectivement, intègre les 2 infractions pour lesquelles M. Ousmane Sonko a été déclaré coupable, l'injure publique et la diffamation. Et pour ces infractions, comme j'ai dit, pour que le concerné soit écarté des listes électorales, il faut que la peine prononcée soit supérieure à 6 mois d'emprisonnement ou avec sursis même. Donc, on n'est pas concerné, puisque la peine appliquée à M. Ousmane Sonko, c'est une peine de 6 mois avec sursis. Ça, c'est L29. Donc, sur le fondement de L29, personne ne peut écarter la candidature de M. Ousmane Sonko. Alors, prenons l'article L30, parce que les détracteurs de la candidature de M. Ousmane Sonko trouvent justement écho sur cette disposition de l'article L30. Donc, je disais à l'entame de mon propos qu'elle n'est pas contradictoire à l'article L29. Elle vient compléter plutôt. Elle complète l'article L29 dans la mesure où, dans l'article L29, il n'était pas prévu un délai de 5 ans. Il n'était pas prévu également le point de départ. Ici, article L30 complète en disant c'est à compter de la date à laquelle la condamnation est devenue définitive. Ces aspects n'avaient pas été prévus par l'article L29. C'est en cela que cette disposition L30 n'est pas contradictoire mais complémentaire. Alors, le point qui nous intéresse, parce que si, pour ceux qui ont fait de la légistique et qui comprennent comment on lit une disposition légale, il y a un adverbe qui est utilisé
où un vocable qui est utilisé, un vocable plus exactement qui est utilisé, c'est le soit. Le texte dit ne doivent pas être inscrits sur la liste électorale pendant un délai de 5 ans à compter de la date à laquelle la condamnation est devenue définitive. Les condamnés, soit pour un délit visé à l'article L29, retenez bien cela, soit pour un délit visé à l'article L29, ce n'est pas notre cas, troisième tiré, je veux dire, L29, troisième tiré, à une peine d'emprisonnement sans sursis égale ou supérieure à 1 mois et inférieure ou égale à 3 mois. L'article 29, alinéa 3, effectivement, vise la diffamation et l'injure. Et retenez bien, pour ces infractions, on parle d'une peine ferme entre une peine d'emprisonnement sans sursis égale ou supérieure à 1 mois et inférieure ou égale à 3 mois. C'est le premier aspect. Ou à une peine d'emprisonnement avec sursis égale ou supérieure à 3 mois et inférieure ou égale à 6 mois. Ça, je le répète, je le précise, cette partie de la disposition vise les condamnés soit par un délit visé à l'article L29, troisième tiré. Donc, le candidat Ousmane Sonko n'est pas concerné, puisque lui, sa peine, c'est 6 mois avec sursis. Le texte poursuit en disant soit pour un délit quelconque à une amende sans sursis supérieure à 200 000 francs, soit pour un délit quelconque. Donc, le cas de M. Ousmane Sonko, je le rappelle, c'est la diffamation et l'injure publique. Donc, si on retient ce deuxième vocable, ce deuxième soit à une amende sans sursis supérieure à 200 000 francs, je peux dire qu'on n'est pas concerné. Parce que pour le cas de Ousmane Sonko, l'amende n'a pas été prononcée. Donc, aussi bien sur le fondement des dispositions de l'article L29 du Code électoral, l'article L30, M. Ousmane Sonko n'est pas concerné, il n'est pas éligible. Ça, c'était mon propos en français. Et je vais le résumer très rapidement en wolof. Mbokk yi pour leeral askan mi si li nga xam ne moo fi am démb ak tey démb mooy àtte bi Cour suprême joxe si dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko tey mooy rejeté ko ñuy leeral nag askan bi pour di leen xamal ni ñii nga xam ne ñooy wax ne Ousmane Sonko si àtte boobu am ak yenn fondement yi nga xam ne dinaa si revenir dañ ko éliminer loolu amul benn bi ma koy leeral te mu rëccoon ma si def si décision bi tribunal d'instance bu Dakar rendre joxe le 14 décembre daf ko bloqué ñooñu wax ñu dëgg lu tax parce que boo demee si la loi sur la Cour suprême la loi de 2017 modifiée par la loi de 2022 dafa am ñaari côté benn bi mooy disposition générale nga xam ne mooy appliqué ci cas de figure yëpp yeneen yi mooy ay dispositions spécifiques bu ci nekk moom lu ko appliqué civil ak commercial social pénal ak électoral boo demee foofu dafa am disposition boo xam ne mooy régler problème mu caractère suspensif recours bi mooy article 36 te article 36 boobu dafa lim cas yi nga xam ne boo amee jàpp nañ ne pourvoi en cassation bi daf koy suspendre boobu dinaa leen ko liiral mu leer benn yoon ndax dama jàpp ne tey farata la ñu leeral askan bi ñu xam lan moo xew donc article 36 moo ne le délai de recours et le recours ne sont suspensifs que dans les cas suivants en matière d'état mooy benn ñaar faux incident ñett vente immobilière ñeent pénal waaye ci pénal boobu boolewuñ ci intérêt civil yi maanaam mbirum koppar 5 dans les cas prévus à l'article 74-2 article 74-2 boobu mooy waxu extradition expulsion des étrangers
ma leen di leeral ne yii ma lim nii matière électorale bokk ci. donc ñiy wax ne pourvoi en cassation bi dafa bloqué décision juge bu Dakar ñu ko waxuñu dëgg boobu mooy premier leeral bi. beneen leeral gi mooy décision bi nga xam ne rendre nañ ko démb mënul yàqal Ousmane Sonko mu présenté wu si lan laa ko teg article L29 article L30 mais surtout article L40 alinéa 2 ndax article L40 alinéa 2 dafa ne su amee décision boo xam ne rendre nañ ko mu rétablir nit ki ci liste électorale bi lenn rek mooy mën a daaneel loolu mu amaat décision autorité administrative boo xam ne dafa ñëw dindiwaat ko ci liste bi te tey ji ba may wax ak yow gisuma décision boo xam ne jóge na ci une autorité administrative mu génnewaat Ousmane Sonko ci liste électorale donc ba tey ji candidat la L29 également dafa ñëw leeral yan infraction ak yan atte ñoo mën a génnal nit ki ci liste électorale ci loolu alinéa 3 L29 moo ñu concerne ñun parce que Ousmane Sonko ñaari infraction lañ ko doon toppee mooy injure publique ak diffamation article L29 ne pour ñaari infraction yooyu bu dee nit ki dañ ko condamné kaso goo xam ne sax du ko tëdd bu weesu juróom benn weer même bu dee sursis la mënatul nekk candidat may leeral ne Ousmane Sonko 6 mois d'emprisonnement donc lañ ko condamné weesuwu ko ñu dem avec sursis boo xam du ko tëdd ñu dem article L30 boobu nag moo indi coogi parce que nit yi si boobu lañ sukkandiku pour wax ne mënatul nekk candidat ma ne leen déet L30 ñëwul wax loo xam ne dafa méngoog li dafa wuteeg plutôt lu L29 wax déedéet L30 dafa ñëw complète plutôt li L29 wax ndax L29 dafa gàtt waxam L30 moo ñëw dolli si yi nga xam ne nekkul woon si L29 lu si mel ni juróom at yoo xam ne mënatoo ko nekk candidat su dee dañ la teg daan yooyu juróomi at mënatoo ko nekk mais mu fekkee mu nekk atte boo xam ne kenn mënatu ko song loolu mooy condamnation définitive loolu nekkul woon si L30 si L29 plutôt loolu la L30 leeral beneen bi tamit mu ñëw reveniraat si infraction yi nga xam ne moom la ñu visé L29 yu si mel ni vol escroquerie abus de confiance trafic de stupéfiants yooyu nga xam ne ñooy tiré 2 bi mu ñëw wax ne su dee peine bi dafa ñëw nekk weer wala mu weesu wala mu bañ a tolloog weer donc inférieur ou également ñetti weer